ba guddulu ma rek ah naa masala daakalla رجل يسعى قال يا قومي اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني صلاتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخلوا الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه وأسنى خديمه ومن دعا بدعوته وصلى بسنته إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم bokk jullit yi bokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare ci bés bu màgg bii ci bés bu tedd bii di ziare ahlu Mbàkke yëpp waaye di ziare waa kër Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina di ziare boo leen Cheikh Sëñ Tuubaa yëpp xam naa suñu nuyoo dañ koy dugal rek ci nuyoo sëñ Saliou Ndiaye di nuyoo bu matale te jot xanaa rek di yëgal sëñ Mbacke Fall du ko xamal ne day sëñ Saliou Ndiaye mii day ñun waa daayira Touba Zingoña cant nañ ko cant boo xam ne am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem ci taxawaay ci daara ji rawat nag commission culturelle ndax téere yi gën a kowe ci daara ji mi ngi ko fay jàngale te doy na rek ci wàllu fiq bu ñu waxee xalil ñu ngi fay jàngale irwaa ula din bi Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana risala muxaddimatul izziya mboolem téere xam-xam yëpp amu ci benn boo xam ne sëñ Saliou Ndiaye du ko tëral kon loolu ñu ngi ko ci sant cant boo xam ne en tant que ku jiite commission culturelle daara Touba Zingoña waaye cant boobu ñu ngi koy tibbee ci mboolem jëwriñ yi représenté mboolem daara Touba Zingoña Serigne Diouf mi nga xam ne moo jiite daara Touba Zingoña waaye sëñ Xaadim Touré bi nga xam ne mooy imam bi ci turu ñooñu ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax di ko gën di seet na njabootu sëñ Tuubaa bi sëñ Mamour Ndaw njabootu ak Cheikh Ibrahima Fall bi ci daayira Touba Zingoña liggéey bu ñu fay liggéey buñ ci jiitu kenn jiituwu leen ci taxawaay boo xam ne ci pas-pas ci am yéen ci dëgg ci mën a joxe lépp seetlu nañ ci ñoom kon loolu ñu ngi leen koy seetal bu baax a baax a baax a baax di ñaan yàlla saxal loolu dox bi ñuy dox ci daara ji ñëpp ci bekk gannaaw loolu nag daa am lu ma marqué lool ci bi ma toogee fii dama gis ñaari téléphone yoo xam ne dañoo réer seen borom ñu for ko andi ko fii ba ci ay iPhone loolu ba ma koy gisee dama ne nit ñi seen niveau bi mi ngi yëkkati maanaam niveau ci sellal mi ngi yëkkati ko loolu man dama cee bëgg parce que loolu la sëñ Touba di xaar ci ñun loolu la Cheikh Ibrahima di xaar ci ñun loolu mag ñi baax ñëpp di xaar ci ñun mooy fexe ba lépp loo xam ne léwu la doo ko laal ñu ngi leen ciy sant bu baax taxawaay bu niveau yi gën a jóg parce que foofu rek la ñuy xaar gannaaw loolu nag Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine xam nga aay bi ma tàmbalee wa jaa min aqsal madinati ma nga ca soortu Yaasin Abibu Najaar benn nit yàlla woon boo xam ne da doon melal di laay biir nit ñi ngir ñu topp yonent yi ndax xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu fooree waaye suñu borom tam na ko fa aqim wajhaka li diina anifan fitratallahi allati fatara nnaasa alayha la tabdila li xalqillah zalika diinul xayr wàññeeku waxaat ko na ko nag yonent yii ma la nettali fa bi hudaahu iqtada da nga roy ci seen njub yonent bi la yàlla wax loolu waaye boo xoolee Abibu Najaar ci biir ci aay yi da nga dégg moom muy ba muy melal yonent yi daf na wahum muhtadoon ñu jub lañ Cheikh Ibrahima nag Abibu Najaar loolu muy def loolu mooy mission Cheikh Ibrahima ci sëñ Touba sëñ Touba day koo xam ne ku yàlla baaxee koo xam ne za naf'in bila darar waaye sëñ Touba Cheikh Ibrahima Fall li lay won ne mission
mooy wane Sëriñ Tuubaa ngir ñu mën koo jëriñoo mooy bi sëñ mag bi nekkee Mbàkke Kajoor sëriñ mag jow paxa sultaanul aarifin fekk na mu jébbalu ci sëriñ bi ba delluwaat te dëkkam paxa jaw waaye yàlla da ko may kas loolu sëñ Tuubaa di wax ne te uqa di melal nit yàlla yi ne yaral xafaaya bi aynil xalbi zahiratin kama yushaahidu ma tatil akinat loolu yàlla da ko may fii toog ci paxa jaw la gis ne taalib yi nekk ak Sëriñ Tuubaa ci Mbàkke Kajoor ñi ngi dugg ci kër gi ak seeni dàll ba seen dàll yi di leen moytu ñoom yëgut moom ba mu ko yëgee mu ñëw ci sëriñ bi waaye bi mu ñëwee di nga Sëñ Tuubaa na jàkk Sëñ Tuubaa def na ko na nat bu mu wax dara ndeke mission boobu ki war a won nit ñi kan mooy Sëñ Tuubaa ki nga xam ne musta nangu kenn du sol dàll jëm ci Sëñ Tuubaa kenn du sol mbaxal ku jóg sëriñ bi sax da ngay raam loolu mission Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouride bala ngaa xam nag njëriñal Cheikh Ibra mooy Sëñ Tuubaa naari gànnaar yi liñ seede ci moom Cheikh Ahmad ibn Zeyd al Asani xam nga Abul Yasid al Bastami maa ngi tënk foofu Abul Yasid al Bastami dafa wax ne am na nitu yàlla yoo xam ne boo na leen jàkk texe ba faw ñooñu ni Sëñ Tuubaa da cee bokk te Cheikh Ibra xamoon na loolu ci Sëñ Tuubaa damay wax ne Cheikh Ibra ci wàllu pas-pas buñ naan ilmul yaqin wala aynul yaqin wala xaqul yaqin moom ci dimension bi mu tolloon mooy ci xaqul yaqin ci Sëñ Tuubaa maanaam dafa jeexoon ci sëriñ waaye pour li ma lay wax nii Cheikh Ahmadou ibn Zeyd al Asani dafa wax ne isa kaana xasdu naasi xat al mafawis li ibtixaai jawaïs fa xasdi wa asdi an afosa bi nasarati xam nga Sëñ Tuubaa dafa tabewoon ba nga xam ne boo déggee Cheikh Samba Diarra Mbaye ne buggul wurus buggul xaalis faaliwul nag ak doom gilee mi gës fam la daan jox naari gànnaari dafa tabewoon loolu mu nekkee Mauritanie Ahmad ibn Zeyd al Asani bi ne su fekkee ni nit ñi seen objectif wala seen jubluwaay mooy dem ci Sëriñ Tuubaa ngir mu ngi leen jox ay xéewal man sama jubluwaay ci Sëñ Tuubaa mooy mën a jàkk kanam googu nga xam ne su ma la nga jàkk ngërëmal yàlla mën naa ko ci amee te alhaji Abdoulaye al Alawi ci téere bu muy tuddee an nafaatul miskiya fi siratil mbakkiya ci téere boobu dafa wax ne Sëñ Tuubaa wa raahil wajh minka saidun nee na Sëñ Tuubaa ku ne jàkk kanam bu tedd googu da nga texe kon mu mel ne loolu Cheikh Ibra doon ñu wan lan mooy njëriñal Sëñ Tuubaa bu ko defee nag mu jàngale ak taalibi ñun nag ci jamono bi modèle parce que ak taalibi rek mooy liy jëriñ modèle bi nag mooy Cheikh Ibra ci gëm Sëñ Tuubaa xëy na dimension bi mu àggoon ñun àgguñ waaye ci gëm Sëñ Tuubaa waaye doy na rek ci loolu galeeg Sëñ Basiiru maanaam ci jamono nga xam ne bi sëñ bi annoncé ne soxna Fatou Madou Madoum bu amee gone fekk boobu lañ ko wax xibaar bu amee gone bu juddoo di góor nañ ko tuddee Cheikh Mouhamadoul Basir nañ ko tuddee Mouhamadoul Basir maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di wax bu dee jigéen nañ ko tuddee leen Cheikh Ibra yàlla dogal mu am soxnaam am doom mu tuddee ki Cheikh Mouhamadoul Basir te boobu sëñ Basiru Mbàkke boobu gëneegul àddi ñi laaj ko mu ne damaa xam ne li Sëñ Tuubaa njëkk ko wax moom la yàlla def loolu mooy àgg ci yaqin ilmu àqul yaqin foofu la tolloon ci Sëñ Tuubaa kon nag ñuy itam nañ fexe xëy na ñu àgg ci dimension waaye nañ fexe gëm Sëñ Tuubaa waaye roy Cheikh Ibra ci ñu doon liggéeyale Sëñ Tuubaa ak ñu doon sonné Sëñ Tuubaa lépp jàngale na ko buñ bëggee jëriñu nag mooy dañuy xool fi mu tegoon tànk fi mu doon dox ak orientation yi mu doon joxe kon loolu rek moo ñu mën a jëriñ loolu rek lañ mën a jëriñu ci Cheikh Ibra kon xam naa ak wilaaya ak yeneen loolu moom sëñ Mamour Ndaw lañ koy bàyyi mu wax ci ñi ngi yemale foofu kàddu yi di jégalu baax ma zalika allahi wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu